taxaw ne yaa laytanii kuntu turaaban ak a neexoon man nekk suuf mel ne bàyyi ma yi waaye du ko mën a nekk ndax suñu borom daf ko bind muy doomu aadama mu sàkkal ko yoon wu mu war a jaar xamal ko li mu war a def xamal ko li mu war a mooy tandiku defu ko lu dul topp bàyyi ma yi mooy in humu illa kal an'aami bal humu adallu sabilan doomu aadama bi kon war na xalaat li ci kanamam muy toog loolu béréb boo xam ne day wéet di delloo si traayu bàmmeel ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ma seet naw nit naan ko mën a jaamu yàlla la day laaj ndax na mu demee ci fàttaliku dee buñ ko nee dee nag day moom taxul mu di ko faral la def ci xelam mu ne kooka day fa ngeen ko teg néewu fa waaye bu fekkee ne dañ ne ko daanaka du jóg ci gémmiñam daf koy fàttaliku di ko waxtaane mu daal di ne waaw kañ kooku mooy waaja ndax dee moom ku mu nekk ci sa kanam te xamuloo kañ la doo nangoo boo ko faralee fàttaliku doo nangoo jaay mukk sa àllaaxira jëndee ko adduna te jaay sa àllaaxira jëndee ko adduna ku delloo siwul sa xel rek da nga ko def te doo ko yëg boo gisee ñu naan toog benn béréb xalaat senn saa rek ngay xalaat li ci sa kanam moo gën jaamuk at yeneen ulama yi ne moo gën jaamuk téeméeri at delloo si gi mu lay delloo si di nàmm sa xol di ko setal ndax boo dee fàttaliku dee day tax nga ragal yàlla ragal sa ragal bàkkaar boo dee fàttaliku sukuraat day tax nga ragal xisaab ragal xaqi jaambur yi bu fekkee ne da ngay fàttaliku itam traayu bàmmeel daan tax nga wattandiku yenn ti moy yi taxawaayu bis penc ba noonu ñooy nag bu fekkente ne xale bi nga xam ne dafa jóg jëm ci adduna boo xam ne dana wuuteeg nun adduna bi nu nekk ndax fi mu ne buñ seetee ñi gën a bari ci nun ba ñu juddoo nekk jullit ba tey ñu ngi ci lislaam génnuñu ci ñuy moyak ñuy sàgg nag lu ñu mën a def ñu ngi ci lislaam léeg-léeg ñu dégg waxtaan wu leen delloosi ñu dellu gannaaw te loolu rek xéwalu suñu borom la léeg-léeg ñu tiim ku dee wala ñu xamoon koo xam ne kii daawuñu tàqalikook moom ñu xëy suul ko gisatuñ ko léeg-léeg seen xel di dem ci moom loolu rek dana jàjjik nit ñu dem waaye nag xale yi nga xam ne ñooy ñëw suñu gannaaw ñu jara ittewoo seen mbir la ndax bu ëllëgee kat bu ñu réeree daañu nu poñee ne lu tax yaruloon nu woon démb te yarub tey nit ki day delloo si xelam xam ne du caa génne yar booy fab di dóor rek la déedéet xale yi léegi gannaaw dañuy wëndeelu dañuy dugg ci biir adduna bi fu ne la ñuy dem ku ne la ñuy dajeel xew-xew yi xew yu mësula xaw yoo xam ne maam yi xamuñu ko woon bàyyi yi xamuñu ko woon dañ koy fekke te liy wëlbati nit ñi bari seytaane def yooyu yëpp mu di ay gànnaay mu gën a bari doole lool kon xale yi li ñuy def moo di waxtaan ak ñoom ndax ku am njabootu tey doo noppi de boo noppee rek bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga jaaxle moom dana sonn waaye yow da nga jaaxle da ngay dëkkal ci noppam di ko wax li koy lor di ko xamal na mu koy lore di seet ña muy àndal di seet ña muy toogaaleel ndax mag mi sax ci boppam bu fekkee ne day des lu mu jot lekk nu ne la xolam di mel bu dee ku mu jot ànd ak yow taqoog yow lu jëf ju ne mën na koo def jullit bi day tànn béréb yi muy dem di tànn ñi muy àndal di tànn ñi muy taqool ak ñi muy xaritoo ndax fa innal muqaarin bil muqaarin yaqtadi fa inna qarinan bil muqaarin yaqtadi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa ne nit ki ifaal kul ma shi'ta tafal mislahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu lekkal lu la neex waaye loo lekk rek ne la wér ne na mu mel la sa xol di mel ba ngay tàggoog moom bu fekkee ne lekk nga lu xaraam doo ñaan ñu nangu ko doo julli ñu nangu ko te lu xaraam loolu fekk mu ngi ci sa biir daf lay xiir ci moy daf lay xiir ci sàggan daf lay tayyelloo jaamu yàlla fekk lu xaraam loolu nga ci sa biir bu fekkente ne itam yaa ngi tànn xarit di ànd ak moom di taqoog moom da ngay mujj mel ne moom ngay doon rek mooy waxaale leen man shi'ta tax du chek lahu da ngay mujj nekk di melow nit kooka melow yi ci nekk moom yépp nekk ci yow ndax boo gisee ñuy wax sëriñ du lenn lu dul ki ngay roy ki nga xam ne da ngay déglu ay waxam mu jëriñ la nga gis ko sa xel dem ci yàlla mu di la ko faral a fàttali ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def ak saaba yi daf daan def fu mu toog ak ñoom di leen delloo sil ëllëg
di leen xamal ni nga xam ne sàggan ak tayel noonu lay taxe nit ki di ko ñàkk ëllëg bis bu ñu taxawee di peese ay jëfam yu rafet day dal di néew lool ay bàkkaaram bari loolu tax ak saxaaba yi ni mu ci amee woon ñoo xam ne ñii seen àjjana daanaka dañ daan janloog moom it teewul ñu xeet li ñu daan def ndax teew gi nga xam ne moom la yomal xiyaam di teew ci seen xol ba mel ne dañ koy gis teew gi nga xam ne moom la suñu borom jalla jalaaluhu di teewee ci seen xol ba mel ne dañoo janloog moom ko mu tiim leen ba lépp lu ñuy def yàlla teew ci seen xel teew gi nga xam ne moom la seen jëf lu ñu jàdd lu mu néew ñu seet seen moroom yi ñu àndal nga xam ne defuñu ko ñoom ñu ñee leen fexee def leneen loo xam ne dana tax ñu jot ñooñu du ñu nangu kenn ku leen raw ci seen moroom yooyu loolu teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen daan dàggi fu mu toll di wax ak ñoom naka noonu kon ki nga xam ne aju na ci yow gannaaw yow ab sàmm rek nga te ëllëg li nga sàmm dañ la koy laaj xale bi nga xam ne yaa ko jur wala nga amee ko te bu ëllëgee ñu di la laaj nan nga ko sàmme woon foo toll kon yow ci sa bopp yaay njëkk a amee melow rafet mu soog la cay mën a roy waaye bu fekkente ne yow mi yare yaru woo ki nga yar du yaru mukk mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon buñ gisee seen influence maanaam li ñu def ci nit ñi di lu dëgër te du dañ ba léegi ñi leen gisoon ak ñi gisoon ñi leen giseen sax li ñu lay wax dañ koo melowoo ba nga xam ne buñ la waxul woon dara te nga dëkk ak ñoom it da ngay dal di jub kon borom kër bu nekk dafa war a fexe ba këram nekk milieu boo xam ne milieu njub lay doon di milieu l'islam boo xam ne ku fa juddoo bu la kenn waxul dara it doo xam lu bon da ngay xam lu baax rek di ko def ndax bu fekkente ne soxna si nga xam ne mooy l'école bi njëkk ndey mooy l'école bi njëkk ci xale bi kon ñoom am nañu responsabilité yu rëy ëllëg ndax bala ñuy joti ci bàyyi mi xëy di liggéeyi di wàcc ak di tukki di dem ak a ñëw di toppatoo ji lu muy dundalee ay njabootam yaay ji nga xam ne moom la doom ci taqool mooy lekkoon bu njëkk bi te moom la responsabilité am gën a rëy te ëllëg moom la ñu njëkk a layool fekkee ne yaay ji ku yaru la ku jub la ku bëgg lu baax toqi ci xale bi balay agsi buy agsi ci baayam day fekk muy xale bu jub bu jógee ci baayam dem ci jàngalekat bi fekk muy kilifa gu jub gu koy jaarale ci yoonu jub bu ci jógee dem ci mbedd mi fekk moroomam yépp noonu la leen seen yaay yare ak seen baay du génn mukk ci milieu boo xam ne milieu njub la milieu farlu la milieu muñ la ndax yooyu yépp dañ koo jëmbatoon ci xolam ba muy xaleel yaayam di ko xamal ak baayam bu fekkente nag du yaayam du baayam kenn ku ci ittewoo mbirum yar wala ittewoo ëllëgi xale bi wala ittewoo ëllëg bu ngeen taxawee di laayoo ci kanamu yàlla nga jur ko rek bàyyi ko ni baahima bi di def seqaloog moom dara lu dul jox ko mu añ jox ko mu reer jox ko mu ndekki doo ko yee mukk doo ko laaj mukk ñi muy àndal ak si muy dem waxtu wu ñëwee rek baax na bu fanaanee ci àll bi wala mu ñëw 4 heures du matin sa yoon nekku ci te day yow yaay sàmm bi nga xam ne bu ëllëgee dañ lay laaj na nga ko sàmmee woon bu fekkente ne nag yaay ji nga xam ne mooy l'école bi njëkk ci xale bi ku ñu yar la te xam ngeen ne jigéen de moom la ñuy dénk góor yonent yi ak wàllu yi ak xukamaaw yi ak ulamaaw yépp ay jigéen lañ leen dénk suñu borom nag balay dénk jëmm ji roogu diis dana seet ba xam àttan na ko wala déet boo xamee ne am na ay jikko ak i melo yu ko mën a dékku te kàttanam ci ngëm àttanu ko ñu fab ngëmuk gaa ñi nga xam ne ñoo séq diiwaan ba te nekk ca gox ba ñu séddale leen ko ñu yenu ko waaye bu ko defee dana ca jëriñu dana ko texeel waaye nag texe gu yam lay doon waaye bu fekkente nag moom ci boppam dafa sellal biiram sellal bitteem xam ne muy yare doomam waliyu ba wala yonent ba lu mu màgg lu mu am ëllëg ñoo koy bokk al ummu madrasatul banina kon yaay mooy école gone yi kon cir bu njëkk bi moom lañ ko jox bu fekkee ne def na xàqam def waru garam ba mu mat léegi wajur wu góor wi soog a ñëw moom nag moo gën a jafe la ndax day fekk ki muy yar am xel am ay bëgg-bëgg di dem di dikk te kee moom ba mu ko amee muy yaay ji xale bi demul dikkul
kon moom ci boppam mën nañ ne lu ne ci moom moo ko def ndax moo ko ci def ndax xale bu fekkee ne magam yi dañoo jub xamuñu lu bon nekk ci njub yaay ji nekk ci bu jógee du jaar wenn yoon lu dul yoon woowu lay jaar bu fi jógee baayam moo ko war a jàngal diine njàngum diine nag du mën a fanq njàngum adduna mi am na ci loo xam ne daf nuy xamal daf nuy dimbali ci sunu diine ndax nit ki bu génnee ci jamono bi may wax adduna bi ni mu demee te jàngul dara xamul dara waxuma sax mag ñi nga xam ne xëy na raw nañ ba noppi waaye xale bi ni adduna bi gëndoo nga xam ne lu xew fa gën a sori ci penku balay ngoon mu agsi fi nun la xew ci fa gën a sori ci sowu day agsi fi nun nit ki jóge fu nekk nga di ko gis mu dikk ku meloom ak la mu àndal xale yi juddu fekk àdduna bu mel noonu dañoo war a gànnaayu gu du dara lu dul nañu xam àdduna bi ñuy dugg na mu mel nañu xam li ñu amee muy diine lislaam lu mu doon nañ xam ne ñeneen ñuy woote leneen ñi ngi ci àdduna nañu xam ne ñi ci lislaam ñi ci jullit ñi du ñu ëpp doole ci àdduna du ñu ëpp ay pexe du ñu ëpp ay jumtuwaay waaye nag ñoo yor dëgg bu ko wóoree ne ñoo ne ci dëgg mu wóor ko ne luñ ko won ëllëg te du lii it ay caaxaan la yoo xam ne du dëgg mu wóor ko ne xam lenn bokkul ak xam lépp ki nga xam ne dafa xam médecine mën a faj tekkiwul ne dafay ingénieur de point G dafa mën a tabax xam tabax gu ne ak lu ne nañ koy bindee nañ koy liggéeyee ba mu taxaw ki xam mathématique tekkiwul ne dafa xam itam histoire kon bu duggee ci àdduna bi gis ñu amee xam-xam yu kéemaane itam lu xam-xam ba bari lu mu yéeme ne ko wóor ne lii dëgg moom mooy l'islam ji mu nekk te ñii dañoo spécialisé ci leneen jàng loola xam ko waaye jànguñu l'islam moo leen ci téye dugg ndax bu fekkee ne xale bi dafa am juróom-benni at ñu dugal ko école muy jàng l'école ba am baccalauréat am jóge fii dem université bu mu mën a dem moo xam tugal la wala Amérique la wala feneen léegi li muy jàng li muy lire mooy courant de pensée yooyu nga xam ne ay boroomi xam-xam yoo xam ne xamuñu luy l'islam te seeni xalaat dong la xalaati doomu aadama dong la ku ko wet di nga seet marxisme léninisme am na fi jamono yoo xam nit ñi dañ koo def ne diine gëm ko muy lu rëy ci moo ñoom ñu fonk ko naw ko lool gëm ko nit ñi gëmee yàlla waaye gannaaw xalaati doomu aadama dong la woon nu dem ba ndax nit moom lu yàgg-yàgg dafa tënku ci jamonoom tënku ci bérébam tënku ci tangam tënku ci li muy gis kon nit gis-gisam lu gàtt la Karl Marx bi muy indi xalaat yooyu at ya mu dund ak fa mu doon dunde ak li mu doon jàng ak li mu gis dong fa la xam-xamam yem waaye la mu bind du woon alxuraan léegi gis nañ ko leer na alxuraan ba mu fi dikkee ak léegi leewu mat ñaari junni at ak juróomi téeméer daanaka leewu mat ko te ba léegi bis bu ne tey lay gën a xew kon nga xam ne nag doomu aadama moom lu xalaatam ñaw lu xam-xamam bari bu mu la nax xam na leekat waaye li nga nekk moom xamu ko gaañoo ñu nag nga xam ne dañu fay jóge kon lii courant de pensée yooyu mu yéem leen ba ñu gëm ko te doomu aadama ne ñoom def ko li tax ñu gëm loola ba bàyyi ko moo di ba ñu fiy jógee amuñu woon yóbbal xamuñu woon dara ci diine seeni waajur leen ñoom bu ëllëgee bu ñu lay ak ñoom yey leen ndax bu ñu dellu see dañuy jàpp ne kat ñii fi nekk liñ xamul a tax ñu nekk ci diine ji waaye bu ñu xamoon kon communisme la ñuy gëm wala capitalisme wala leneen kooku kon xale boobu ay wajuram lor nañ ko ndax xamaluñ ko li mu waroon a xam balay dugg ci adduna boobu ndax adduna boobee ñu jëm dafa am lu mu laaj te mooy gànnaayu am loo yalfandoo ak loo lal te loolu mooy nga wéral sa gëm jéem a xam l'islam ji nga nekk lu la ci lënt nga laaj ko ba xam fi mu tegoog ni mu mel yeneen diine yi ci des ak yeneen xalaat yépp loo ci laaj bu soobee yàlla ñu xamal la ko ndax dañu ne xam-xam xaw ma bokku ca ndax dañu ne sàmm bi na bukki yëg till yi gën a baree ci àll bi la gën a baree ak xam till xam seeni béréb farlu mën a wàññi jur gi yamale leen fañ war a yem moo tax jamono bii ni nga xam ne boo seetee xekmatu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu waxee ne sëriñ ñett la cheikhu taalim bi mooy professeur bi bu la jàngalee tàggoo naa ak yow amee lu la leneen bu ëllëgee sax mën nga bañ a daje wala boo daje moom doo ko xamati cheikhu tarbiya
mooy ki nga xam ne moo lay yar kooku lay yar boo amoon sëriñ boo jébbalu ci moom it du tee cheikhu tarbiya maanaam ki lay yar xamal la sa diine xamal la adduna bi nee na kooku bokk na ci ay chartam na xam jamono bi xam yàqu yi fa ñuy jógee xam na mu demee lépp lu ci nekk war na koo xam waaye du caa gin dafa war a jàng lislaamam rek yem ci bu ko defee ëllëg si biir dana bari ay lënt te dana bari ñoo xam ne du leen mën a wàññi ndax la ñu xam te xamuñu ko te xamu ko moom ca lañ koy lëeree waaye bu fekkee ne dafa bëgg a jubbanti bëgg a yeete bëgg a leeral na fexee xam lépp limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu noonu la defoon jamonoom xam ngeen ne falasife yi maanaam philosophie Ahmadul Kundi ak Ibnu Sina ak Alfarabi ak ñi ñuy tuddee néoplatoniciens yépp dañu wax jàngoon philosophie ba xam ko lool am ci ñoom ñoo xam ne ay jullit lañu ñu bind ay téere di defi conférence di théoriser di walbati nit ñi di leen jàng di leen xamal philosophie di leen indil ay sikk ci diine wan di leen sikkloo diine di leen gëmloo philosophie Limaamul Xasaali yu gis ne ñi nga xam ne dañoo bind ay téere di weddi philosophie yooyu yépp ak di xamle ne li ñuy wax ak réer la du dëgg yépp li tax amul benn taasir amul benn jeexital ci nit ñi philosophie yi dañoo daal di ne ñii gis ngeen li ñu gëm rek la ñuy wax alxuraan la ñuy wax ak hadis te waaye waxe wu ñu xel loolu nag fanatisme rek dañ leen ko wax rek ñu gëm ko waaye li ñu leen di wax ñoom ubbi wu ñu seen xel ba tax na kon ñooñee daan bind li tax amuñu benn influence bu ñu gindee nit ñi taxuñu itam philosophie yooyu am sikki sàkka wala ñu deng wala ñu wëlbatiku li ñu umpale philosophie Limaamul Xasaali yi nag daal di jàng philosophie ba bind ci téere maqasidul falasifati ba nga xam ne xam na li philosophie bind yépp ba di ci taalif mu dellu si nag soog a bind taxafutul falasifati wane ne nag ne philosophie li ñuy wax du ma leen weddee aaya alxuraan wala ma di leen weddee hadis ci domaine bi ñu dugg laa leen di fekk ba rey leen ci sukkandikoo la ñu sukkandikoo ci xel ak philosophie boo wane ne démontrer bu leer ne li ñu doon wax yépp dara wóoru ci lépp ay hypothèse rek la hypothèse nag feek expérience vérifié wu ko mën na comporter dëgg mën na comporter fen mu dem nag ba wane ci expérience ne li ñu wax lépp dara du ci dëgg bi mu bindee nag taxafutul falasifati la sooga suufeel turi philosophie yoon ci penku yépp ba ñoom ñëpp ñu wedam nit ñi bàyyi leen wan leen gannaaw dal di walbatiku ñëw sowu ci fi ñuy wax Andalousie mooy Espagne ak Portugal léegi booba l'islam daf ko yilifoon ndax jullit ñi xam ngeen ne Espagne jullit ñi yilif nañ leen arab yi yilif nañ leen juróom-ñetti téeméeri at soog fay jóge nañu def itam ba ñu nangu réew ma ci seen loxo moo di sàggan wacc la l'islam digle woon waaye ma ne l'islam bu fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayug l'islam mooy kii mën a defar réew ndax réew boo xamee ne nit ñëpp wacc nañu intérêt personnel nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit ngir ëllëg nga am maqaam mu kawe ci kanam yàlla ci bis penc ba nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir ay warugar yooyu fas nga yéene taxaw ci ba dara du ci manqué dara du ci mejj mu wóor la ne yow jullit bi yaay soldat bi aar réew mi bu ëllëgee doo jaay réew mi ndax xam nga ne benn jullit boo jaay bu ëllëgee sa àllaaxira yàqu ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam mu yàq sa àllaaxira yow nga xam ne yow jullit bii di xaleel ëllëg yaay nekk attekat bi atte nga xam ne boo attee benn masala moo xam ne du dëgg wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaikumul kafirun fa ulaikumul fasiqun fa ulaikumul zalimuna da nga taxaw ci kanamu yàlla loolu teew ci sax kanam ba nga xam ne bu ñu la joxoon adduna ak li ci biir mi duñu la mën a ger mu wóor la ne yow xale bii di jullit bu ëllëgee yaay gouverneur bi nga xam ne yaay yilif région bi mu wóor la ne xaqi benn jullit boo ko gàddoo bu ëllëgee da nga ko layoot da nga ko yóbbaale ci sa bàmmeel te dana la xatal mu wóor ne la yow jullit bii di xalel bu ëllëgee yaay professeur bi nga xam ne yaay jàngale ci école yu mag yi bu ëllëgee képp koo xam ne kii ubbi nga boppam baragal loo ko yàlla wala nga xam loo ko xam-xam boo xam ne dana ko jëriñ bu ëllëgee dana yokk sa maqaama yu man xiyam te dana la musal waaye waxtu woo xam ne ni bii incul nga maanaam dugal nga ci boppam loo xam ne du dëgg mu lor ko keneen ku mu jàngal loola mu lor ko keneen ku mu xamal loola mu lor ko wala li nga xam ne ci lañ lay fayee mu di jàngale bi nga ne naa def loo xam ne day wàññi njàng mi moo xam da nga toog bañatee jàngale ci wala nga nekk ci classe bi di waxtaan wala nga xam ne da nga caa nekk jàngale yow li nga war a jàngale di jàngale loo xam ne lii bokkul ci programme bi te day lor xale yi ëllëg wala muy wàññi seen ngëm mu wóor la ne bu ëllëgee responsabilité bu mag boobu dana tegu ci sa kaw mu wóor la ne yow xale bii nga xam ne jullit nga bu ëllëgee mën na fekk ne yaay ilimaan ji nga xam ne
yaay jiite ci jàkka ji bu sa julli boo xamee ne bii nangu nañ sa julli nangu julli ñi topp ci yow ñëpp waaye waxtu woo xamee ne bii lekk nga lu léewul ci sa biir sa julli googu duñ ko nangu te ñi topp ci yow it duñu ñi kenn duñ ci nangu julleem mu wóor la ne yow mii nga xam ne yaay xale bi ëllëg yaay yori réew mi te boo yore réew mi bu ëllëgee si biir yenn bu diis la yàlla teg nga xam ne yàlla fas na la yéenee jox maqaam mu màgg wala mbugal maqaam mu màgg yi moo di nosi jullit yi nekk ci sa kanam ci sa loxo nga am kàttanuk mën cee jëf looy si jëf ci lu baax kenn ku ci nekk la mu jëf yow sa jëf yoolam dana fukk ca jëf ji nga xam ne kenn si ñoom moom la jëf ndax maqaamam béréb bi nga tooge moo ko war nga def loolu ci sa xel xam le ni itam boo sàgganee wala nga yàq itam noonu lay réyee loolu lépp bu fekkente ne xale bi jiit na ci xolam bu ëllëgee réew mi du man lu dul jub waaye réew ku ko mën a yorit loo góorgóorlu bu fekkee ne baadoolu yu jubuñu kenn yaru leen kenn jaaralewul leen yoon réew ma lu yàgg-yàgg loo góorgóorlu bootul day suux ndax jullit nit ñi mbooloo mi mooy peuple bi daanaka ñoo amee réew bu ñu bañee dara loola du sax bu ñu bëggee dara loola sax li ñu bëgg nag nay lu baax nañuy sàmmoonteeg ni nga xamee ne l'islam boo ci nekkee bu fekkente ne yëkkati nga benn fitna mooy loo xam ne lii lu mel ne révolte la wala luy indi ay la képp ku ca dee yaa gàddu ba kanam bu ëllëgee yaa koy layoo kon da nga jub da nga jéem a jaarale nit ñi ci li nga xam ne mooy yoon mooy sharia te sharia moom dafa sopp jàmm nag mbokkoo gi nu doon wax ci biir jàmm rek la xaj te mbokkoo ngi tàmbalee ci bi nga xamee ne jullit bu ne yéene nga ko li nga yéene sa bopp moom nga yéene jullit bu nekk moom nga yéene itam mbindeef mu nekk doomu aadama ju ne loolu sax ci yow nga jëflanteeg ñoom loolu mbokk nag dañu ne alalu yàlla la ndax jullit ñi bu fekkee yàlla ci boppam daf leen a yeew ci buum goo xam ne ku ko dagg bu ëllëgee doo am lay bi nga xamee ne sharia ci boppam bu fekkente ne fii mu nekk ci sharia fiq buñ ko dee jàng daanu gis ne boo rombee fii xarum jàmbur wala bëy mu laxasu ci buum ba buum gi xerandi ko mu wóor la ne minute mu dee te boroom jegewu fi mun loo dem waxi ko bu fekkente ne boo ko dindee mu dund yoon sant na la nga làqar ci buum gi mu dund boo xamee ni itam boo ko reyul mu dee yoon sant na la nga rendi ko waaye loolu kañ nga koy mën bu jullit ñi defee seen bopp benn ndax boo rendee xar mi ci jamono joo xam ne ni jamono ji la mel nga xam nit ñu bari dañoo dëng te duñu def lu jub day daldi du xalaat lu dul ne rek yaa ko tey rey ko da nga maa añaane te mën na la yóbbu police loolu yépp li koy waral mooy nit ñi melul nañu war a mel boo gisee ñu naan sarax li muy am doole nga xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam ñetti kër ya fa nekk nga xam ne dañuy xëcc jant bi ba yuuri nit ñi xet muy bëgg a laal seeni bopp ñaq wi labal nit ñi bu keroogee ñu naan ñetti kër ya fa am waxtaan nañ ko ba tàyyi genn kër gi mooy sarax ak li sarax di am doole lebal sa mbokkum jullite ko ëpp doole ndax bu sarax dee benn leblee di fukk ak juróom-ñett noonu la ko ulama yi waxee sarax benn la leble fukk ak juróom-ñett la waaye booba mooy bi nga xamee ne boo lebalee sa mbokk wala sa xarit wala koo xam du def ci xelam lu dul nam la fayee waaye bu jamono demee ba nga xam ne koo lebal du la fay wala nga topp ca ba sonn ca lu nekk dootoo leble ndax koo lebal du la fay kon jullit ñi ñoo xañ seen bopp te yaa bay leble loolu lépp dafa aju ci yar bi nuy wax yar bi mooy mën a tax mbokkoo gi itam am yar bi ak njàngale mi jàng moom ngir nit ki ñu limaale ko ëllëg ci ulamaaw yi borom xam-xam yi lu yomb la ndax boo xamee say farata yi boo xamee sa farata yi rek xam aslëf ci sunna yi te jéem koo jëfe bu ëllëgee fu borom xam-xam yi taxaw xam ngeen ne borom xam-xam yi bu yonent yi wéyee ku mënul awliya yi wéy ñoo ci topp te ñoom sax dañoo jaxasoog awliya yi ndax bari na ci ñoom ñu nekk ñu bokk ci awliya yi fu ñu taxaw nga taxaw fa li tax ñu ne kii sàkku xam-xam waxtu wu jógee ni nga xamee ne da ngay gis sa xarit mu sañse nga fab li nga koloo woon wala yére bu rafet lalal ko ci kanamam ngir di ko teral wan ko ne bëgg naa ci ni nga mel malaayika yi noonu la ñuy lalee ay laafam ci kii sàkku xam-xam te kii sàkku xam-xam ki ëppalewul tuyaaba ki koy dimbali
dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kun aliman aw mutaalliman aw muhibban wala takunil xaamisata fa tahlika Cheikh Omarul Fuuti radiyallahu anhu teg ci ne way ko kun aliman aw mutaalliman awi mustamian aw kun muhibban li zawi na nga nekk di borom xam-xam wala nga nekk di kii sàkku xam-xam na kii wut lu mu xam rek ak nu mu ko anam gu mu ko mën a wute donte dafay fekk fu ñuy waxtaane mu déglu ko jàpp ko ma ngay sàkku xam-xam wala nga nekk ki koy déglu fa ñuy waxe xam-xam nga di ko déglu wala boo mënul ñett yooyu yëpp nga sopp leen ngay aji ñeente waaye bul nekk juróomeel bi da ngay alku kon juróomeel bi mooy ki ko faalewul du ko tax a taxaw du ko déglu soppul ña ca nekk nekkul ku koy sàkku amu ko itam mu ne kon da ngay alku ëllëg ñu ne loolu lépp xam ko mooy tax jullit ñi mën a doon bopp benn jullit ñi ña ca penku ña fa gën a sori ci penku ak ña nekk fa gën a sori ci sowu benn lañu ñoo raw ñu bokk ndey ak baay ndax jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam defe ne jullit ak jullit dañoo mel ne tabax bii ni nga xam ne noonu la birig yi jàppaloo ba tabax bi dëgër noonu la jullit ñi seen xol yi war a jàppaloo mu xam la itam ne bi nga xamee ne da ngay jàpp benn bant bës ko mu damm nga boole bant yu bari bës leen ànd gi ñu ànd ñu takkale ko tax du mën a damm jullit ñi bu ñu nekkee benn dañuy am kàttan goo xam ne dara du leen ñaaj dara du leen yàqal dara du leen not itam waaye bu fekkente ne jullit ñi kenn ku nekk dangaa téye sa bopp loolu fu muy waree mooy yàqu-yàqu boo xam ne xam nga ne mënuloo koo faj te ragal nga ne boo toogee wéy ca ñu yóbbaale la ca wala ñu wàññi dara ci sa ngëm bu keroogee yoon moom santaane na nga gàddaay ndax gàddaay du fi jóg mukk ban waxtu jot noo ngi leen di delloo sant di leen ndokkeel itam ci jotaay bi yàlla na suñu borom jéggale bàkkaar yépp ñu fi indi woon faj tawat yépp